asalaamaaleykum mbokk yi géej gi xat xawoon naa yëngu tuuti ci njeexital ay bis bi ñu jàll mais xaw naa dalandi na tuuti li gën a fes na ci xibaaru météo yi mais asamaan soo xam ne par yenn saa mu niis par yenn saa itam jant bi di fenk par bëccëg gi tàngaay bi nag dina fes lool surtout ci côté nord bi maanaam bët gànnaar bi ak côté digg réew mi ak par yenn saa température dem ba ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant lu muy tëddee daanaka boo leen xoolee niir yi dina gën a teew ci côté bët gànnaar réew mi diggante Mauritanie laal tuuti côté Ndar par yenn saa mu wàcc tuuti loolu mooy waral par yenn saa ñu am naaj bi par yenn saa tamit asamaan si làqu tuuti ndax niir yooyu nga xam takku na bu baax a baax a baax ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool dañuy xool tàngoor woo xam ne daanaka na xaw a fës tuuti ci guddi gi Ndakaaru parce que ñaar fukki degré juróom lay am juróom benn boobu daanaka mooy gën a fës sax tàngaay ci digg réew mi yëpp parce que ay ñaar fukki degré ñeent la ñu am ci digg réew mi gox goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci bët Saalum bi côté Casamance bi ñaar fukki degré benn ak ñaar fukki degré ñaar ba ñaar fukki degré fële ca Kolda bi ñu demee ba ci kaw Podor na am ñaar fukki degré juróom foofu tamit guddi gi na xaw a tàng tuuti côté bët gànnaar bi tam diggante Matam ak Bakel ñaar fukki degré ñeent la ñuy am Tambacounda am ñaar fukki degré ñaar Kédougou am ñaar fukki degré ñeent ak asamaan soo xam par yenn saa ñu gis bidéw yi par yenn saa tam ñu gis ay niir bu ñu demee ba ci bëccëg gi nañu xool lan la ñuy am nañ am tàngoor bu fës surtout ci côté Linguère ma nga xam ne ñeent fukki degré benn la ñuy am maanaam foofu ferlo bi foofu mooy gën a tàng ci bëccëg bi Dakar mooy xaw a tane tuuti sax na am fanweer degré ak ñaar fanweer degré ñaar nañ ko am Ziguinchor fanweer degré ñeent ñu am ko Sédhiou fanweer degré juróom benn ñu am ko fële ca Kolda ak asamaan soo xam par yenn saa mu asamaan si jant bi fenk par yenn saa tam ñu am ay niir bu ñu demee ba ci kaw nag côté Saint-Louis na am fanweer degré ak ñeent foofu tamit dina tàng tuuti ci bëccëg gi bu ñu demee ba ci penku bi fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Diourbel Kaffrine Tambacounda tàngaay bi dina fees foofu tàngaay bi tam dina fees diggante Bakel ak Matam ñaari degré ak yu yees tuuti mu am fanweer degré ak juróom-ñaar ñu am ko fële ca Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tuuti asamaan si rat ndax am ay niir par yenn saay mais niir yooyu du bëri noonu du làq jant bi ndax tàngaay bi fees dañuy am ci côté Fuuta bi ak côté degré bi ay ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am donc mbokk yi loolu la ñu amoon di daje ba suba ak jàmm wasalaam